xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañ koy door rek tragique accident bi nga xam ni mi ngi am démb ci alxames bi ca commune bu Louga Mouhamadou De lay wuyoo di ab commerçant booy atam toll ci 35 ans moom mi day ab oto ci boppam di ab véhicule particulier moom moo ko daal di percuté mbir mi nag mi ngi xew ci quartier Montagne Nord ci fa jege ak lycée bi buñ sukkandikoo ci ab source nag bu jegee lool mbir mi daan nay xam nag daal le conducteur du véhicule moom mi ci boppam nag doon na jéem a moytu ab moto Jakarta ginnaaw ba ci boppam ci la perte contrôle daal di faussé violemment la victime choc bi nag daal daan nay mujjee nekkoon lu fatal lool ci commerçant bi ba mu jaaree fa ñàkk bakkanam ci sens alerté les sapeurs pompiers sont intervenus ngir nag évacuer le corps sans vie ensuite déposé à la morgue des centres hospitaliers régional Ahmadou Sakhir Mbaye de Louga conducteur de véhicule bi nag daal moom mii nag daal nañ koy interpellé par la police place ko en garde à vue ci commissariat urbain de Louga ngir homicide involontaire le temps que nag ñu def li nga xam ne moo di enquête bi ngir déterminer ci yan circonstances la génne àdduna moom mi nga xam ni moo di Mouhamadou De. Centre sénégalais bii di Dieyna Baldé daan na exprimer grande fierté bi nga xam ne am na ko ginnaaw bi ñu sélectionné wee doomam ci ñi nga xam ne ñooy meilleurs élèves yu école bi nga xam ne fa lay jàngee ngir mu participer ci ab récitation bu alxuraan moom mii nag daal di kontaan lool moom artiste bi daan nay partager joie bi nga xam ne nag daan na koy am gis effort sérieux yi nga xam ne doomam mi ngi koy def di Seydina Clédor Diop ñu daal di koy récompenser nag ci loolu yi ci ab distinction scolaire pour elle. Cette sélection représente à la fois un honneur et une immense satisfaction en tant que mère mu ni nag daal ab yaay laa boo xam ne ku fier laa ci sama doom ji di Seydina Clédor Diop daan nañ koy sélectionné ci école am nag daal mu bokk ci meilleurs élèves yi nga xam ne nag daal ñoom ñoo fa dàq jàng ngir ñu participer ci ab tarib alquran mun nag loolu yi daal ak kontaante la ak honneur pour moi de voir ay efforts yoo xam nag daal daf koy def ba loolu yi daal di am ay récompense bu mag a mag muy ñaan nag daal kon ñu daal di koy ñaanal bu baax a baax waaye tamit di ci teg ay sant yàlla yoo xam ne moom Dieyna Baldé mi ngi koy def ci doomam ji di Seydina Clédor Diop déjà ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë